Voilà, aujourd'hui nous sommes venus délivrer un message pour la paix, pour la stabilité, mais aussi pour une prise de responsabilité. Conformément à la dénomination même de notre parti, l'Alliance pour la paix et le développement, nous sommes foncièrement sûrs que sans la paix, point de développement. Donc il urge de mettre en avant des débats de programme, des débats d'idées, de rompre avec les invectives, les calomnies et de mettre en avant l'intérêt général plutôt que l'intérêt particulier. Je pense que c'est ce même discours qui a été transmis devant le khalife général des Mourides par le président Thierno Lo. Donc c'est un appel qu'on lance à la jeunesse, c'est un appel qu'on lance à tous les partis politiques, à la société civile, mais aussi aux activistes et autres, de mettre en avant l'intérêt général plutôt que l'intérêt particulier et d'instaurer un débat d'idées, mettre en avant l'intérêt supérieur de la nation. Tey jii ñu ñëw fii tey le 10 juillet di délivrer benn message boo xam ne message bu am solo muy ci wàllu paix ak stabilité ak développement mooy réew mi président Thierno Lo mi nga xam ne moom la ñu àndal ci coalition Adiana mu ànd ak président de la République sur la majorité présidentielle dafa dem ba gis ne réew mi tey jii nii li fiy juddoo ci wàllu stabilité ci wàllu insécurité doy na waar mu jël kiyam yëpp bàyyi lépp ñu dem ci Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy xalif général ku lu murit délivrer fa message bu am solo ci wàllu paix ak stabilité du pays Serigne Mountakha nangul ko ne ko dana ci dox lim ci war a dox tey jii mu ñëw woo jeunesse su coalition Adiana bi yëpp secteur bu si nekk ñu jël fa ay quelques jeunes ñu ànd ñëw def benn manifestation benn marche boo xam ne pour fexe ba nga xam ne bépp jeune bu nekk ci réew mi xam ne paix jàmm kese moo xaj ci réew mi jàmm nag ci la ñuy woo ñëpp jàmm ci la APD ak coalition Adiana di dox jàmm ci lañ bëgg nag jeunes yëpp jàpp ci ñu dox ci jàmm fexe ba Sénégal nekk ci jàmm fexe ba nga xam ne li fi amoon le 8 juin dootu fi amati le 8 mars dootu fi amati ba nga xam ne ay bakkan rot ci ñuy jaale ñi nga xam ne yëpp faatu nañ ci ñu ne loolu du méngowul ak réew mi méngowul ak Sénégal Sénégal nekk na dëkk boo xam ne ay mag ñu tedd ñoo fi nekk yar ñu ba nga xam ne yenn sax léegi li ngay gis ci réseaux sociaux yi dangay mel ne yow da nga nekk beneen Sénégal te loolu lépp jeunesse bi la kon jeunesse bi ñoo war a delloosiwaat seen xel kon jeunesse su Adiana ak APD dañu war a nekk ay relais pour nag fexe ba nga xam ne stabilité bi dellusiwaat ci réew mi nit ñi xam ne léegi tamit jeunesse liggéey la développement buñ ko bëggee suñu réew il faut ñu liggéey kon na jeunesse bi yëpp jug liggéey je pense que ne président lancé na ay projets yu am solo yoo xam ne jeunesse bi war nañ cee gis seen bopp ñu ànd ko ba pare nag suuxat ci jàmm ci réew mi ba nga xam ne incha allah Sénégal mën a dellu si ci fa mu nekkoon ba nga xam ne moo rawoon Afrique gépp loolu lañ ñëwoon tey délivrer.